faju mais noonu dama kaa dégg rek maanaam gisuma ko quoi fa dégg naa daal wax nañ ne faju nañ wéer delluwaat géej affaire bi laalaat leen kon dañuy gis ne kon affaire bi ci géej gi la nekk nañu daal li ñu ci njort nag xamuñu ko mais xam naa après ñi nga xam ne ñoo yor wàll woowu environnement ak ñooñu suñ defee seen i étude seen i recherche dinañu xam lan la mais daal lu mën a xew booy yi nga xam ne ñoo nekkoon ci zone de pêche bi boo leen laajee dinañuy wax ne ñoom zone bi ñu nekkoon dina am ay diggante yoo xam ne ndox mi dafay niin te lu niin moom daanaka da ngay wax ne liquide moo ko niinal kon ñu ngi njorta ne xëy na ñàkkul mu am liquide boo xam ne moom moo sotteeku ci géej gi lu mu ci mënti xew daal na gaaw balaa affaire bi di gën a garaw parce que toogaay bu yàgg bi aussi arrangé wul baadoo la. voilà tey jii dañu ñëw xool si li nga xam ni moom moo xew fii ci zone Thiaroye bi ca ñu yëgal ñu ko démb bi ñu ko yëgalee it fekk na am na il paraît ay prémices yu nga xam ni am na ñu ko doon constaté alors li nga xam ni moo xew nag mooy ay xale yu demoon nappi ji alors bi ñu ñëwee seen yaram commencé am ay futt ba jàpp ñeen ñi sax seen kanam ak yooyu alors démb bi ñu ko yëgee ci guddi gi ministre de la santé en personne ñëw na fii xool leen joxe ay orientation tey jii ma ñëw ànd ak préfet sous-préfet le maire médecin chef de région médecin chef de district service des pêches commandant brigade gendarmerie ak service d'hygiène ak yeneen acteurs yu nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi pour ñëw xool si mbir mi mais également veiller à ce que li nga xam ne ministre jëlee comme décision ñu appliqué ko et yokk ci également lu nga xam ni tey jii suñu ko defee xëy na dina gën a tane. alors bi ñu ñëwee nag gis nañ ni phénomène bi entre démb ak tey dafa mel ne dafa yokk ndax démb ci guddi liste bi ñu waxoon nombre bi 82 personnes la woon mais tey nee nañ ñu mbir mi dem na ba egg ba romb 200 alors ñi ngi stabiliser chiffre bi mais su ngeen gisee mbooloo bi nekk ci poste de santé bi war nañ mën a yaakaar ni loolu am na. alors léegi nag comme mbir mi egg na fii ñu ni kat lii day nekk lu nga xam ni il faut que au niveau régional voire national ñu jël ko en main moo tax ñu def benn comité de crise bu nga xam ni dinaa ko jiite ànd ci ak autorités yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale. comité de crise boobu di appuyé wu nag ci ay cellules yi nga xam ni benn bi mooy cellule technique boo xam ni dañ ciy gis waa docteur ñi nga xam ni ñoo yor santé mais également ñi nga xam ni ñoo yor pêche bi ak ñi nga xam ni ñoo yor wàllu sécurité ak environnement pour ñoom ñu jël xale yi en charge ci seen wàllu santé d'abord mais également def des prélèvements pour xam mal bi lan la origine am lan la ak nan lañ ko mën a faje